jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal gis ngeen que tey manifestation bi amoon Dakar partout bon Sénégal yëpp laay wax sax pratiquement parce que boo xoolee Sénégal yëpp tey dafa amoon manifestation mais fii Dakar manifestation yi fi amoon gis nga dégâts matériels yi mu def sunu mbokk mi moom otoom la ñu taal dañ ko fekk mu gaare taxi la ñu taal ko ba mu tàkk mooy image bi ngeen di gis muy daw ni ci écran bi muy loo xam ne lu doy waar la nag man yaakaar naa ni manifestation injustice bi ñuy réew mi teg injustice bi ñuy dund ñun ñëpp ñoo ko bokk di dundandoo que ça soit muy moom mii ñu taal otoom man mii ak yow mii di ma seetaan kon ñun bu ñu jugee di manifester wu war nañu mën a xool bon li ñuy manifester woo ba nu ñu yàqalante suñu biir mais yàq mooy dernière chose parce que moom mii ñu yàqal tey alalam bon fan la jëm te xamuñu nan la def ba góorgóorlu ba am alalam ji doon ci suturlu ñi ko yàq dikkawu leen dara yàq nañ ko dem tëdd seen kër après fu muy mujj fenn dinañ ci ñëw nag kan mooy responsabilité bi ak nan lañ mën a def ba nga xam ne nii lii dootu fi am ji bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi delloo ziare sëñ Bac léegi affaire bi ni mu demee parce que mu ngi ko gaare fii day daw ba gaare fii léegi bi ko gaa yi taal boobu. lii ban koñ la ci Dakar ban koñ la ci Dakar. bi mooy Angal Mousse. Angal Mousse. waaw mooy Angal Mousse Asalem 6. Angal côté rond point Colobane. waaw côté rond point Colobane lu soriwul foofu. yéen bi ma borom bitik bi woo naa ma gars yi nu ngi gis oto bi boobu fekk na boobu maa ngi sunu gaaras avant may egsi fekk naa daanaka oto bi jeex na tàkk loolu mënatuma ci dara te may alerté ñëpp nag del wax ne ñii di taal nii li ñuy taal ma ñoom ñoo bëgg aw naqar kon ñii manifesté woon dañuy xool li ñuy taal li ñu taal même taal gi sax mën naa ne amul sens parce que yow ki ngay taal ak ki ngay lii moom yëgul ne sax yaa ngi lii kon nañuy bàyyi xel ci alali jaam yi xam ne ñu ngi koy lakk te seen yoon newul ci manifestation li ñu lakk nii xam nga man dañ may lor dèjà te sama yoon newu ci teyit daan sama yoon ak sax ñoo bokk loo xam te ni moom la ñuy jooy mooy li nga xam ne mu ngi ci dëkk bi te yaaru yoon kon fekk alali jaam nga ñëw taal ko mënu ci dara xam nga loolu tam yàlla xam doy na. kañ nga fi gaare oto bi yow. oto bi fan yii laa ko fi gaare. fan yii kon fan yii liggéeyoo. non fan yii non. fan yii liggéeyoo parce que oto bi dafa nekk di mu koy miite. dugal kayit yi xam nga du mën a daw. oto bu nekkee mutation il faut da ngay gaar oto bu kayit yi génn nga door a mën a continuer dem liggéey. ok loolu daan ci dikk mais nan nga def ba yëg information bi ndax da nga jékki-jékki sa xel dem si oto bi nga ñëw ou bien dañ la woo ni la oto bi mu ngi lakk. non dañ ma woo nag dañ ma woo téléphone quoi boobu maa ngi sunu gaar bi ma woo nag avant may ñëw fekk naa daanaka fekkuma fi dara mënatuma ci dara ma bàyyi noonu. nga bàyyi mu tàkk. waaw ma bàyyi mu tàkk loolu lañ ci am. loolu lu naqari ci xol la jàkkaarloog sa alal gis ko mu yàqu nii nga jàkkaarloog sa alal gis ko mu yàqu nii ñi ko yàq lan lañ ci gañe dara ki tax ñu yàq ko lan la ci gañe dara kon yaakaar naa réew mi toll na foo xam ne li waa ji doon wax naan dañu ndëppalaat réew mi toll na foo xam ne dañ ko war a ndëppalaat parce que responsable bi kan la président Macky Sall daan ci dikk incha allah léegi tàllal la sunu loxo ndax yaay sunu kilifa sañ nañ laa ñaan mais nag la responsable bi ci jiitu na la wóor ni yow la président Macky Sall parce que kii sa ndaw réew la kii sa doomu réew la di góorgóorlu xamoon nan la def ba am alalam ji di góorgóorlu ba am alalam jënd oto di góorgóorlu muy taxi mu am ay papiers yu légal di ci liggéey pour yóbbul njabootam ñu dund si réew mi ñu teg leen injustice ñu ñëw taal otom yaakaar naa ni moom boole na ñaari injustice mooy liñ ko tegoon ci réew mi mu naqari ñu doon manifester wëlbati ko taalaale otom moom muy ñaari injustice fan lay jëlee lu mu dundale njabootam xamoo ndax oto bi dafa leboon banque wala déet xamoo ndax dafa bokkoon natt pour di daw di natt wala déet ak yu baree daan ci dikk incha allah mais jibi oto bi amoon nay papier. waaw amoon na papier moom day doon dagg assurance moom. masul raté moom weer wu dee dagg assurance. waaw mais lépp taal nañu ko. léegi lan ngay wax ki nga xam ne moom mooy sunu président de la république mooy njiitu réew mi nga xam ne nii maanaam yokk bi mu yokk mandaam wala boog pousse gi mu pousse élection moo sabab nit ñi génn am lu leen naqari ba tax ñuy manifester lan nga koy wax moom. mu delloo si waat xelam rek loolu lañ ko wax moom ndax comme bañ ko jox réew moom dañ koo tabaxoon ba mu njëkk teg ko ci ay loxoom kon bu mu nangu muy tasaaroo ñu koy for ay morso nag ko delloowaat ko comme nañ ko joxe woon ci njëkk ak teraanga mu delloowaat ko noonu parce que yii yëpp di xew nii lii comme loolu moo ko waral rek ndax bu fekkoon nii nekk campagne yi di waajal bis ba ñëw ñu xeexee suñu carte d'identité li ñu war a xeexe nag moom lañ jooy ne du ngeen ko fi xeexe loolu moo gën a naqari nit ñi mais lii ñi ko def ñi man ànduma ci ak ñoom ndax ñoom ñoo bokk lu ñuy jooy ma ñoom ñoo bokk lu ñuy jooy kon mu fekkee loo xam ne lu gaaral la dañ ko fa bàyyi ne ci seen yeneen lii waaw loolu daal laa am lu ma ciy wax moom. oto bi yow yaa ko moomoon wala dañ la ko joxoon nga koy dawal di verser borom. non oto bi c'est responsable moo nekk ci man. waaw lépp lu ci am
man maa ko moom ki man oto bi ki ko moom ak noo bokk lépp. da koo jël teg ko sa loxo daal man maa yor responsable bi. waaw kon moom bu amul compréhension rek xam nga mën naa demee noonu. moom bu amul compréhension mën la wax fay ma. waaw mën na ma wax fay ma. te it mooy yàlla baax na daal waaw. waaw yàlla baax na mais du tee ñu taalal suñu loxo ki nga xam ne moom mooy suñu njiitu réew ki nga xam ne nii tey mën naa ne ñun ñoo xaj ci moom mais xajul suñu kaw la preuve est là mooy Sénégal gis nga tey ni mu demee ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy njiitu réew mi njiitu réew yi que ça soit ay ministre nga que ça soit député nga président de la république ak loo mën a doon yaa ngi tëdd sa kër mais ñun citoyens yi ñu ngi daj ay coono yu metti kon na leen wóor ni ñu ngi leen di tàllal loxo mais particulièrement président Macky Sall jëmm ji taxaw sama vidéo bi dina dox ba àgg si ministre wala mu dox ba àgg si ab député wala mu dox ba àgg si keneen koo xam ne nii jot na ci yow nañ la jottali vidéo bi nga déglu ko te déglu ko ak xel te nga delloo si sa xel loolu sa doomu réew ñoo la koy ñaan mais nga dimbali jëmm ji parce que lii ñu yàq nii mën na monopoliser léppam mën na handicapé léppam ndax dañ ko jëloon jox ko pour mu ciy liggéey di ci suturlu borom oto bi di ci suturlu léegi yàq nañ ko day obligé toog croiser le bras léegi boobaa chômage bi day gën a bëri ndax moom góorgóorlu woon na ba xaarul état pour mu jox ko liggéey moom moo góorgóorlu ba wutal boppam liggéey léegi góorgóorlu ba wut liggéey nag ay nit ñëw yàq ko su boobaa chômage bi day gën a bëri jibi lan nga wax foofu. waaw loolu moom xanaa di gën a soñaat nga xam ne ñoo jiite rek ñu bàyyi xel seen ndawi réew ndax ndaw yi moom instant yi moom mën naa ne jooy li benn la ñëpp koo gis moom mu ngi jooy parce que li yàqu ci réew mi moom xam naa boo toogoon fii di ko limb moom dina nu fi yàgg lool waaw bëri na kon lu gën a bàyyi xel seenu askan gën a am yërmande ci ndax nit moom mën naa ne Macky Sénégal deseelu ko dara li ñu war moom lépp def nañu ko kon nag moom na bàyyi war xel ci pouvoir bi ko suñ borom jox moo bàyyi war xel aw askanam xam ne da aw tànneef la ci kon moom moo war a doon xam li mu doon bañ a gën a suufe ndax comme ni ñu koy waxee rek dama aay ba sama xel moo ko génn ales waaw nii su ma doon na afla saafilin comme ni ne yàlla moom soo góorgóorloo mën ngaa dem ba kaw a malaaka yi mais am na nooy lii mën ngaa gën a suufe ba gën a suufe waaw bayi may mën nga leen gën a suufe kon loolu na ci bàyyi xel bu baax a baax président du ay caaxaan réew mi soo amee jàmm moom la su ñàkkee jàmm itam moom la kon moom moo war a jiite nit ñi lii leen gën leen encouragé nuy doxal jàmm yii di xew ci dëkk bi yëpp su ci defoon bu ci lii su ko neexoon lépp day dak kon moom na bàyyi xel bu baax a baax aw askanam xam li nuy dund xam ne dëkk bi instant yi dañu doon koo déggoon ak fu mu réew mën a nekk day bàyyi xel Sénégal naan Sénégal réew démocratisé mais instant yi mën naa ne yenn réew yëpp mën naa noo gën a xeebu ci sunu bi mu fiy nekk bi ñu koy jox réew mi comme ni ma ko waxee léegi rek dañ ko joxoon ci mën naa ne ndab lan ko tegal ko lépp kon bu koy delloowaat na ko delloowaat ci teraanga waaw loolu la am. jërëjëf kon yéen ñi nga xam ne yéen jot ngeen ci président Macky Sall jot ngeen ci gouvernement bi jot ngeen ci ñi def social seen social yi ngeen di def boole leen ci kii ndax yàqule na xam ngeen ni Sénégal waxuma la am fi oto mais am fi vélo rek dafa jafe vélo pour nga am vélo rek dafa jafe ki góorgóorlu nag ba am oto ñu taalal ko kooku soxna lu ko dimbali xam nga lan laa bëgg du da ngay ñaan sax mais sa warugar la ndax dañ laa yàqal te ci réew mi nga dëkk l'argent contribuable bii ñuy joxe ci réew mi yaa ngi koy jox ndax yaa ngi dagg juuti yaa ngi fay patente yaa ngi fay lépp tàllal président Macky Sall loxo tàllal gouvernement bi loxo bu ñu jotee ci vidéo bi ñu ñëw jàppale la nga joxe sa numéro. waaw nu ngi tàllalaat suñu loxo lépp di leen wax ne lii moom métti na moom bu newul métti moom da nga fay rombal parce que jàkkaarloo ak sa alal ñu koy taal te mënoo ci dara loolu moom xam ne neexul te nag na laaj ku ma jàppale. waaw sa numéro. mon numéro 78 la 403 95 71. 78. 403 95 71. kon mbokk yi mu ngi noonu ñu bàyyi xel ni ñun ñoo moom réew mi ñoo ko mën a tabax mu mel ni gis nga européens yi Europe xëyul mel ni mu mel de Italie xëyul mel ni mu mel Espagne xëyul mel ni mu mel boo jàng à l'époque il y a 100 ans si ginnaaw bokk nañ ci réew yu gënoon a pauvre mais seen ndawi réew ñoo ko tabax ba mu mel ni mu mel ngal la ñun sunu ndawi réew bu ñu topp politiciens yi seen nii ñuy def parce que ñoom ñooy jël di ñu dóorante sunu kaw parce que kii ñi doon manifester am lu leen na manifester bay taal oto bii la leen naqari ba ñuy manifester ñoom moom mii naqari na ko daa amul pexe waaye léegi bu fekkee ni ñun dañoo jug gouvernement bi dañoo jug wala boog nguur gi dañoo jug di dóorante suñu kaw ku nekk di attaquer sa morom fan lañ jëm nañ ci bàyyi xel président Macky Sall réew mi yëpp a ngi tàkk tey Sénégal région yëpp a ngi jax yow nag yaay ki nga xam ne mën nga jël ndox sotti ci mu fay yaay ki mën a jël pétrole sotti ci mu fay yaay tànn bu la neex ñun nag bi nu neex mooy nga sotti ci ndox mu fay ndax ñun amuñu lul Sénégal mënuñu dem fenn
fii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ amee lépp lillahi wa rasulihi ñu ngi lay tàllal loxo organiser élection yi ñii dem kii gañe kii toog yow nga dem ci jàmm ñu nekk ci jàmm